am nañu bëgg yëneenti bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku bëgg yëneenti bi ma ngi lay ñaan nga abonné partager liker bind ci commentaire bi sallallahu ala muhammad alhamdulillah rabbil alamin di delluwaat di santat yalla suñu borom yalla boko jégué mu jégal reyo li ko jégué yalla boko jégué won mu poussal reyo lu ko pouss billahi allazi la lay gignali lima lay wax ni su fekki du dëgg yalla ma yalla tabbi safara té mon duma waxantu kuma xam né man duma nekuma ci xaan nekuma ci tapalé dama togon ba ci yag sama rakabi sonu bay beug de febar bay waja de febar bi metti lolou ñu opéré ko 4 fois ma tuddu ba xaju guddi mané yalla suñu borom dama lay ñaan musuma lay ñaan te sa ñaan teggul ki nang woko lepp lu mu lañu mësu ñaan rek defal nga mako man yalla yow la am ma tuddu ba xaju guddi ma tagg yalla suñu borom billahi allazi bamako ñaané manako yalla sama rakki dama bëgg mu jog ba sama rakki bi joggé worna une semaine parce que mako digalé won ak borom bi néna ko bu joggé dina tané même bu jogul tamit dina wor une semaine boy ba lolou amé la lendemain la commencé dégg sama rakki ji mo ngi tané billahi allazi sama rakki ji sonna bi nga xamanténi ñu su dañu yaakaaron day dé parce que dafa lékkon lu ñu wax poson dafa lékkon poson bu nekk ci buddi bi ak lolou na won ko ray na yalla alhamdulillah rabbil alamin képp ko bëgg yëneenti bi rek ma ngi lay ñaan nga abonné partager nga liker bindal ma ci commentaire yi sallallahu ala muhammad jërëjëfé yalla suñu borom alhamdulillah rabbil alamin.